mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'histoire retiendra ce 21 mai à l'arène nationale ñu ànd ci ak Amadia production hommage à Falaye Baldé le père de Ama Baldé Falaye Baldé bu Jules Baldé Pathé Baldé Jacob Baldé Pokola di ci woo mbëru Pikine yëpp mbokk yi kan ak kanay bëre grand combat bi ñu ne Mbaye di foncé bu écurie Mor Fadam moo fay jàkkaarloo ak réew bu écurie Ñakura combat spécial bi war a dox ci diggante Amadia numéro 2 ak Siteu Faramareen loolu nag mooy première édition drapeau Fouta production waaye mbokk yi ci bés boobu Poutine bu John Waar dina fa jàkkaarloo ak 12 ans première édition drapeau waa parking bi mbokk yi bébé Grif dina fa jàkkaarloo ak Jeex Jam doomu Sugaan jàkkaarloo fa ak Candeela numéro 2 Ran dina fa jàkkaarloo ak Jamteeri bébé Rëg Rëg jàkkaarloo fa ak Ñaamu chambre 10 dina fa jàkkaarloo ak Bateau Sénégal double feuille jàkkaarloo fa ak Caatu 44 bébé Bas jàkkaarloo fa ak Giro Seras mbokk yi Amadia nee na sama sponsor nag bokk na ci ETDR King Boisson Harmonia Global Textile Boisson Énergie King Café Dibiteri Uba Restaurant Le Calom Tampico Xelcom Automobile Général Business entrée supporter 2000 francs amateur 5000 francs kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 21 mai à l'arène nationale ñu ànd ci ak Amadia production. fi mu toll nii nag ñu gis làmb ji fi mu toll nii yëngu na combat yu am solo yoo xamante ni taxawal nañ ko léegi nag dafa am yuñ ciy jukki rek buñ ko ci jukkee ñu waxtaanee ko parce que combat bii nga xamante ni dox na ci diggante ki nga xamante ni nii mooy Franc Eumeu Sène le 17 bi incha allah le 17 bii lañ war a def seen face to face ce Casamance di drapeau chef de l'état bi ñaari mbër yi noo leen gisee Eumeu Sène Franc lamb jooju. combat boobu combat bu neex ngay gis. képp ko bëgg combat bu neex bëgg kaa bàyyi xel. jàppal combat boobu ndax combat boobu daa toll fa daa nekk combat boo xam ne ñëpp xam nañ fi mu toll kenn ku ne si ñoom ñaar champion d'Afrique la. ndax drapeau chef de l'état Eumeu Sène jël na ko nekk na champion d'Afrique. Franc su wàllu bëre simple bi lépp lu Eumeu Sène def na ko si wàllu bëre simple bi. su kon te ñoom ñaar seen bëre kenn du ko naan kii mën na bëre kii dàq na bëre kii. ku ko wax lu la neex la rek. wàllu Eumeu Sène am na lu mën a daan Franc. wàllu Franc am na lu mën a daan Eumeu Sène. te combat boobu daa nekk combat boo xam ne. combat boobu. fala ko foo ko natt si neexaay rek dana ko romb. ndax combat boobu adduna moo ko soxla. ndax kii Franc daa jël 16 ans teg ko bi buntu Pikine. waaw. daan naa soq. ñu ne doyul de. mu jugee foofu daan Tyson 2. ñu ne doyul de. mu jugee foofu daan Ama Baldé. ñu ne doyul de mu dig fa teg fa 16 ans. ne ku ñëw ma daan la Eumeu Sène a fa des. Eumeu Sène a fa des ak Boy Niang. waaw te daana man soxla ma kenn seen njiit ga laa soxla muy Eumeu Sène. njiitu tay si ga. te Eumeu Sène daa nekk combat boo xam daa mën combat revanche. Eumeu Sène ku ko dóor mu fay. Eumeu Sène daa nekk mbër moo xam ne du fooyee làmb. Eumeu Sène daa nekk mbër moo xam ne du bàyyi ba am combat soog a entraîné. waaw Eumeu Sène foo ko fekk day nekk entraîné moo nekk si yaram. day pare. Eumeu Sène daa nekk koo xam ne lu mu gën a tàng jotee la lu mu gën a tàng gën a am. moo tax combat bi ku ko yombal Franc nax nga da ngay nax Franc. nga ni combat bi du yomb si dara si Franc. ku ko yombal Franc. nax nga ko Franc laa la wax. combat bii laa la wax. képp ku ne Franc yaa man Eumeu Sène mi ngi lay nax yow Franc. am nga combat de. Franc nga am combat ba léegi. bii mooy fi ñu toll bag daa am bagu kii bagu kii bi bag bu tax naan bag dëgg. divis su daanee Eumeu Sène kenn wu mënatul warante Franc moom mooy jël divis. nee na moo mën Eumeu Sène de yow loo gisagum ci combat boobu wala xooloo kooko. combat boobu pour l'instant. kenn mënagul jekkagul sa morom fi ñu toll. Franc Eumeu Sène. 50-50 ba ki dem laa ko mujj a xool. la ilaha kenn ku ne ndax combat boobu fi ñu toll. képp koo xam ne xam nga sa sarax si ñoom ñaar. sarax kii na Franc moo jar a lijjanti nag. saraxu Franc. waaw moo jar a lijjanti de. gars yi nag dañuy wax naan Franc naa far waa ñuy wax yëpp xamagul saraxu Franc. lu tax ñu jar a lijjanti saraxu Franc dañ koo samp de. dañ ko samp. dañ koo samp de. lu ma bëgg a dégg foofu sëñ bi. Franc mooy daan ko yomb. xamal naa leen. man moom xamal naa leen. man moom fi mu toll su ma sañoon fi mu toll. Eumeu Sène daal. yow man Eumeu Sène laa faral si combat boobu. waaw te man pare naa pour jàppale Eumeu Sène ndax xam naa saraxu Franc. nga ni yow. man mii sëñ Touba xewal xam na saraxu Franc. xam nga saraxu Franc. luy daan Franc xam naa ko de te lu ndaw la lu ko gars yi teg sax nekkul loolu. bu la Eumeu Sène seetsee nga wax ko. su ma seetsee fi mu toll dama naan ko Eumeu Sène génne ma sarax si teel li nga yor ma daana la Franc si boppam nga soog maa fay sama xaalis. la ilaha illallah mais révélation la loolu sëñ bi. déggoonam la combat boobu fi mu toll du ma si waxaat nag wax naa li may wax du ma si waxaat de. doo ci waxaat. Eumeu Sène su ma fay ñetti millions du ma dugg si combat bi. combat bi ñetti millions moo tax ma siy dugg. 3 millions. 3 millions yi woo comme da ngay teg si table. ma daanaka ko Franc mu jox ma samay 3 millions. nga assuré ko. ma assuré ko. mu jox la sa 3 millions. jox ma samay 3 millions. te da ngay def li ngay def mu daan ba pare mu soog a fay. sarax yi la may génn la toog téye xaalisam li ma la wax kay leer la man mbër may engagé noonu laa lay engagé
tam lay assuré ba pare nga soog maa fay. d'accord yow du la fay du amul avance amul dara. déedéet génnee ma li ma soxla rek. sarax yi rek. génnee li ma soxla rek. d'accord ma daan leen nga jox ma sama xaalis. ndeysaan. waaw pour muy leer. loolu am na xam naa saraxam incha allah rabbi. dëgg la dëgg la. waaw ndax Franc fi ñu toll daa am ñuy taxaw tamit di wax rek yaakaar yàlla ji parcelle la dëkk. Ah. yaa ji dëkk parcelle kese de. li ñuy waa parcelle di ñaanee noonu la gars yi di ñaanee. am na sëriñ su taxaw ne Eumeu Sène ko mën da koy daan de. déggoolum la xamaa naa leen fi ñu toll incha allah Eumeu Sène fi ñu toll nii. su ma seetsee. kenn mënu kaa tee am ndam si Franc incha allah rabbi. laa ilaha illallah waaye ñu la 17 la ñuy dem à Casamance ma dégg coow léegi fi mu toll nii Franc naan moom Casamance ak Eumeu Sène naan sama yaay waa Casamance la ak Pikine takku nañ Parcelles takku nañ coow li te ëppoon te face to face bi amagul mbaa loolu dina jur jàmm sëñ bi. foofu rek laa la wax kun fi bëgg a jekku si ñaari mbëri mën na la faa jàpp. fan. si face to face boobu. xanaa moom face to face dañuy jàppante mbëri foofu. Casamance gii foofu mën nga faa def mbër mu galaaj gu mu indi. ñu yàq ko laa ilaha waaw loolu mën na nekk. waaw. laa ilaha illallah. kon mën nañ fa jekku nit. lu mu indi ñu yàq ko. mën nañ fa ji laa ilaha illallah. lu mu indi ñu yàq ko. luñ an laa ilaha illallah. luñ andi ñu yàq ko. lu indi ñu yàq ko. loolu man lamb. ay face yi. mën na lu indi ñu yàq ko. waaw loolu moom loolu rek fi ñu toll mbëri fi ñu toll. da ngay gis mbëri yi pare ba ñëw. indi lu muy indi lépp. ñu indi ñu yàq ko. si face to face. si face to face. nga ni mbër bay déparé këram am di ay bagages am ñëw ba ci face to face bi ñu nangu ko. ñu yàqu ko. waaw. mais est-ce que mbër bu tolloo foofu ñu def loolu dina mën a jekkaat defarwaat balaa làmb ja. làmb ay tegtal la ak ay sarax la. làmb tegtal la. làmb. ay tegtal la. làmb nag noo mu def fi mu toll yàlla may la nga xam luy làmb xam ni ñuy waajalee mbër miy jóg nan la war a dox nan la war a ñëwee nan la war a programme te sëñ Touba xewal du engagé mbër ñu koy jekku. déedéet dégguma li nga wax sëñ bi. engagé mbër ñu ne jekku nañ ko si galaaj. waaw amul kooku sëñ Touba xewal yu engagé wu. mais buy ñëw ci yow fekk ñu jekk ko yow mën nga ci dara. suñ ko jekkoon laa la wax dem fu ne su ñëwee luñ ko def ma dindi ko. laa ilaha illallah luñ ko def. ma dindi ko. ak fuñ ko mën a dugal fuñ ko mën a dugal suñ ko duggee ma dindi ko. mais loolu day dépendre ci lamb ji durée bi des. un mois wala 2 semaines wala yooyu wala 3 mois est ce que di nga. bu lamb ji desee une semaine est ce que loolu di nga ci mën a ci dara sëñ bi. déggoo lum la xanaa man ba dañ koy jekk ba ne la suba la soo ñëwee ma dindi ko. man nag pare naa ci sëñ Touba xewal ba buñ ne suba la lamb ji. suba ma dindi ko. te su ma la xasee ba tee ndam bi ba nga xam woo ndam li yaa ko yor. waaw dam koy tee ba kenn du ko mën a foqal man li may wax si làmb nii naan juróom-ñetti combat kii way daan wala kii way daan su ma xasee ba am na ñu may xeex de am na ñu xeex sëñ Touba. waaw bëri na waaw léegi loolu maa koy protéger ba li may wax mooy am. waaw seetal li may dalee wax si làmb mu sëñ bi mos ko dem baax. déedéet li may wax nii dama koy protéger maa jël samay moyen di ko protéger ba mu bañ a deñ. te yàlla boo dem vaar de. waaw loolu lay wax boo gars yi de moom la ñuy xaar sëñ yi. heure bu ma demee vaar sànni naa kurus gi dagg bàyyi làmb du ma dem vaar xaw ma defet sëñ bi xamul defet la ilaha illallah sëñ Touba xewal wax na de. déggoolum la xanaa. Balla Gaye tey laa ko gën a waxati heure bu daanee Siteu man ma bàyyi làmb. Balla Gaye heure bu daanee Siteu. su daanee Siteu si combat bii. ma bàyyi làmb. déet waaye sëñ bi. bàyyi làmb jël sama kur sànni fële dagg fële. doo waxati ci làmb. du ma waxati si làmb. du tee dinaa eggali samay ñaan ñi ma doon ñaanal. waaw waaye kenn du ma intéressé si may wax. ngay waxati ci làmb kii wadu daal. mais làmb jooju dafa des sëñ bi yow it. damaa jël engagement moo rëy damaa jël engagement. te sëriñ yi di wax loolu laa bëgg a weddi loolu li ñuy wax dama ne ñoom laa bëgg a weddi loolu li ñu wax man fi mu toll ba fi ma wax tey laa ko gën a mën a wax man si ginnaaw Siteu tey man si ginnaaw Siteu ginnaaw suba te saa yu ma xëyee luy daan Balla Gaye rek lay liggéey. saa yu ma xëyee lépp loo xam ne su ma ko defee day tax Balla Gaye daanu si laay xëy si laay gon si laay nelaw. te Siteu la engagé wala yow yaa nelaw guddi. waaw mënut a tee mënu si kii sëriñ combat bi. sëriñ bu ma mën a contrer mooy sëriñ boo xam ne du nelaw guddi waaw sëriñ boo xam ne yaa ne say ñeent jongama ak juróomi jongama di lekk say ganaar di tëdd di nelaw munoo teel li ma def ma war ko def incha allah mais am na ñu dul nelaw guddi sëñ bi waaw kay waaw kuy nelaw guddi moom di nelaw ba yandoor li ma mën mënu ko ndax man sëñ bi du nelaw guddi ba mu jëlee engagement ba léegi samay nelaw jaay naa ko fi nga taxawoon yow nga taxaw tey ko gën a mën a wax Siteu daan Balla Gaye si kattanu yàlla Siteu laa àndal tey moom laa àndal suba te moom laay ñaan mu daan te dana daan incha allah rabbi waaw loolu moom leer na kenn mënu ci dara dañuy